su ko defee nag sëriñ bi moom dafa wax ni wala tekkun te bul nekk nag mu kashiral tifaati di aji bëril gestu ilal jihaati jëm ci wàll ya min xayri xaajatin ci lu dul soxla mooy si lu sa xaaja rek ndax fa innahu naka loolu nag yabiin dana biir nag alaamatu jahli muy màndargam réer xam ngeen ni nit ki bu duggee si ab néeg rawatina mu dugg si néegu kilifaam la koy war rek moom si jëm boppam mooy moo téye ay cëram waaye damm ab gisam waaye lem ay tànkam waaye nag bañ di wëndeel boppam fu nekk ak i bëtam loola waru ko waaw ndax loolu kat dafa bokk si màndargam réer waaw nit ku réer rek xam dara xamul dara rek moom moo koy def sëñ bi waaye nit ki moom bu xamee rek yooyu yëpp dana sàmmanteeg moom wa fi kitaabillahi wala wa fi kitaabillahi nekk na ci téereb yàlla bi xul waxal lil mu'minina ñeel way gëm ñi yàlla gis nga ko kon waaw lu mu wax nag yaxuddu min absaari nañu damm seen ab gis wa yaxfasu furuujahum waaye te ñuy wattu seeni cër ba tax sëriñ bi wax ne fokkul na nga nekk nag moom tasilan di aji topp waaw di aji topp di amri sil wara ñeel ndigal borom mindee fi is ngir jaa dikk na fi la hadis ci hadis nag inna rajula mooy naka waaye nag waxoon na xidman xidman ci bu njëkk nag saaxirun ab boykat nag fa innaka naka yow nag falaa takun bul nekk nag mu jiilan di aji wëndeel tarfaka sab gis dahran ci jenn jamono yaani dana jublu annaka naka yow nag waajibun aji war la alayka ci yow an tamtasila nga jëfe nag maa la nga xamante ne am raka digal na la ka bii ci moom rabbu ko sa borom kon gis nga ko li la suñ borom bi tabaraka wa taala wax ni nit ki moom la koy war rek mooy duggee si néegu kilifam na damm ab gisam waaw su ko defee nag ginnaaw suñ borom moo digle loola fexe ba li suñ borom digle loola ñu di ko bàyyi xel di ko jëf dafa ëpp solo la man di gis ndax waxi suñ borom moom moo jiitu lépp looy man di gis si kaw suuf waaw ginnaaw bi nag waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi nag lii nga xamante ni moom la jëwriñam bind muy Cheikh Ahmadul Xadim Rasul ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax bu ko defee nag suñu borom moom la mu wax dafa leer boo duggee si néeg na nga damm sa gis waaye nag wattu say cër bokk na ba si maanaam sëñ bi bañ di tàll sa tànk yooyu yëpp rek sa wattu say cër si la bokk sëñ bi sëriñ bi wax ni nag min xaddil basari ci damm ab gis nag wala sa gis nag li anna fil hadisi naka nekk na ci hadis nag anna rasulallahi naka yonent bi yàlla bihi yàlla nekk si moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla dolli xéewal si moom yonent bi ak mucc mu ne inna rajula naka waaja la yansuro dana xool al nasrata ab xool yan xolu dana yàqoo bihi ci moom albuhu ab xolam kama yan xolu naka muy yàqoo al adimu ab der fit bi baax si maanaam ci beñ ga xam nga ab der ni nga xamante noonu lañ koy duggale si mbeñ ga noonu nga xamante ni moom lay yàqoo nit ki dana xool wenn xoolin woo xamante ni si bi benn gis rek lay xool ab xolam dafay daal di dafay yàqu dootul defaratu ba ila yawmi din dootul defaru yàqu ba ila yawmi din moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon mu ne waaye ngi nii dafa xool genn xool dong nag nga xamante ni xool boobu mu xool sa la li ñuy wax ab xolam daal di yàqoo da nga xamante ne nag noonu la maanaam ab der di yàqoo sa mbañ ga ba noonu la ab xol moom si jëm boppam di maanaam yàqu lu mu si teg nag la yantafion
du jariñooti bi ci moom nag abadan ba fawwoo gis nga ko kon nga xamante ni jëmm jooju moom ab xolam dootu si ji man te jariñooti ba ila yawmi diin yasubillah an su yàlla musi waxaala wax na as-saa'iru waykat ba nag wa innaka naka yow nag in arsalta ndeem yabal nga tarfaka sab gis nag raidan muy aji wëndeelu di xal bi ka ñeel sab xol yow man ab bis wala ci bis rek at'abatka kon mu sonal la almunasiru xoolu kaay ya gis nga ko kon waykat ba moom si jëm boppam lam sa teg dafa yéeme nee na nit ki kat man ngaa xool yi nga xamante ni sab xol da say yàqu te dootoo jëriñooti mukk ba ila yawmi diin waykat ba nag la mu waxoon moom si jëm boppam dafa wax ni nit ki kat man ngaa yabal sab gis di ko wëndeel waaye nag ñeel sab xol ci ab bis waaye nag wëndeeloo nga koy wëndeel nag dafay teg moom si jëm boppam sonal la lool sax xool googu nga xamante ni moom nga xool moo tax sëriñ bi wax ni raaytu kon nga gis nag allasi loo xam ne nii la kulluhu déet di léppam nag anta yow xaadiru nga aji attan ko alihi ci moom wala anta te déet yow nag saabiru nga aji muñ an baadihi walis lennam kon gis nga ko kon nit ki am na xool yi muy xool woo xamante ni du ko attan mukk te nag am na su loo xamante ni boo ko gisee muñ di doo ko man waaw su ko defee nag la waykat boo waxoon rek mooy di wax te sëriñ bi wax ko sëriñ dafa waxoon ni waxaala wax na nag aaxaru kaneen laysa sujaahu déet njàmbaar rek allasi mooy ka nga xamante ni yax mi dana aar fawaarisuhu gawaram wax yow matti ami ci bisub dappet ba isal marxal bu ndeem xare na nag tastaxilu dana takk lakin na man waaye nga xam ne nag xadda damm na tarfan ak gis nag aw dana wala mu liim xadaman am ndéggoom nag anil maasi walis mooy ya fasaaka kookee alfarisu mooy gawar ba albatalu bay aji jàmbaare gis nga ko kon sëriñ bi li nga xamante ne noonu la ka misaale moom si jëm boppam aw xoolin mu ne kenn daal wax na koo xamante ni jàmbaar la mu ne nit ki daal dana aar gawaram nit ki nga xamante noonu day aaree gawaram te bisub dappat ba mooy bis ba nga xamante ni si la ñuy jongante bu xare amee moom si jëm boppam ba daal di koy takk moom si jëm boppam waaye nga xam ne nag dafa damm dañuy wax gisam wala mu liim am ndëggoom mooy ay tànkam anil maxaasi mooy moo fexe ba ay tànkam yi du si dox mukk jëm si lu suñ borom bi tabaraka wa taala tere wala si musi mooy yàlla mu ne nag kooku mooy ki nga xamante ni moom si jëm boppam mooy gawar ka waaye kooku mooy jàmbar kon ndekete nit ki fexe ba cër yi la suñ borom bi tabaraka wa taala bindal defal la ko muy juróom-ñaari cër yaram yi nga bañ see def lenn maanaam mooy bañ see mooy yàlla ndax cër bu si nekk rek juróom-ñaari cër la boo xamante ni bu si nekk dafa jàkkaarloo buntu safara te boo si mooyee yàlla bu la ko suñ borom bi tabaraka wa taala jéggul man nga saa jaar daal di dugg maanaam safara su ko defee nag njàmbaar nag mooy fexe ba yow sa jëm bopp sa juróom-ñaari cër yooyu sëñ bi maanaam bu si nekk nga sàmm ko ndax nag looloo tax suñ borom defal la ko waaw su ko defee nag bañ saa mooy yàlla mooy njàmbaar waaw mooy gawar ga mooy njàmbaar ndax nit ki kat maanaam suñ borom mën na kaa may possibilité boo xamante ni suñ bi dafay am matuwaay yépp rek ba man kaa def nag waaw nga xam ne fu ko neexee rek mën na kaa def moom si jëm bopp waaye nag lay njàmbaar rek moom si jëm bopp mooy nga xam ne lii kat suñ borom bëgg ko te lu suñ borom bëggul loolu man waruma kaa bëgg man sëñ bi ndax man ab jaam laa boo xamante ne dañu maa sàkk muy suñ borom bi tabaaraka wa taala kon nag suñ borom ginnaaw bëggul lii rek te xañ na moom bu ma ko defee mën naa fayanteeg moom ëllëg kon nag dëgg-dëgg la suñ borom bëggul loola duma ko def mukk kenn du ma sa fekk sëñ bi sëriñ bi wax na ni loola mooy dëgg-dëgg maanaam sëñ bi jàmbaar waaw loola mooy dëgg-dëgg jàmbaar waaye loola mooy man gawar tamit waaw man gawar sëñ bi
moo tax sëriñ bi wax ni nag wala tukassir te bul bëri na xaysu kunte foo man di nekk nag allah wa ay fo wa daxka ak ree ma taxarrukin ànd ak yëngutu waaye nag wallah waa ak caaxaan wal itraabi ak baj-baji wattataawal ak yoxamtiko ida tatalluxin jëm ci maanaam yër mbiru nit wala xafiyin ji aji nëbb musjalaalu moom man di doon gis nga sëriñ bi moom lu mu la daal di digalaat fii nee na daal bu nekk koo xamante ni foo man di nekk da ngay fo nga xamante ni Sénégal moom noonu luñ ko bëgg yéeme na sëñ moom daal buñ sa nekkul day mel ni defuñu dara ak lan ay caaxaan wala ngay reetaan wala ngay yëngatu yu bëri dégg nga ko kon am na ñuy wax fo wala reetaan wala yëngatu wala caaxaan wala baj-baji wala di yokkamtiku di jëm di xool di jéem a xool mbirum nit yooyu yépp rek maanaam sëriñ bi moom daf la kaa tere rawatina nag loo xamante ni boroom daf kaa nëbb bañ maanaam kenn teg sa bët yow na nga ni ala mekk rek sa bët bi dana sa tege am na si nag yoo xamante ni nañu xam ni bët du sa tege bët bu sa tege rek bët booba moom sëñ bi mën naa silmax loolu moom mooy di wér ko defee nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax nit mën na lay nëbb mbir de yow nag ngay jéem a lox mbut di ko jéem a xam waaye nag loola moom bis bu sa bët tegee mooy bu la suñ borom dimbaluwul nga am dimbalam silma xamal na sa daal da tëgg moo tax am na si loo xamante ni moom bu ko lijjanti waaw bu ko lijjanti nit ki moom lu mu lay bëgg lu mu lay nëbb rek loola yow réer ka loola mooy da am solo su ko defee nag gis nga kon sëriñ bi lim ñu tere lu mat a bàyyi xel sëñ bi waaw mag sax moom daa baaxawul nag sëñ bi di dëgg di fo waaw xale lañ ko xame woon waaye léegi moom mag ñi ñoo dàq fo ñëpp gis nga ko kon reetaan kasaalika naka noonu te sëriñ bi waxoon na am na ñetti mbir yoo xamante ni fu mu daje yërmande suñu borom bi tabaraka wa taala def leen di won ginnaaw mooy fépp foo xamante ni dañ fay daje di maanaam di ñuy wax caaxaan rek waaw maanaam mooy caaxaan waaw ak foo xamante ne dañ fay daje di reeree ju bëri gis nga ko kon ak foo xamante dañ fay daje di xuus ci dëri nit ñi ñu mën a ñetti maanaam jotaay yi moom amu si benn jotaay boo xamante ni yërmande suñu borom bi tabaraka wa taala dina fa jaar waaw amu si benn suñu yërmande suñu borom bi tabaraka wa taala moom du fa jaar mukk si kon nag su ko defee yooyu nañ ko wattandiku bu baax a baax sëñ bi waaw ñu bàyyi xel téere bu am solo la de am na solo lool moom incha allah nga ñu refisé ko rek incha allah te daañu yëkkati jotaay sëriñ bi dafa wax ni wala takun tabul nekk nag mukassirat tifaati di aji bëril gestu ilal jihaati jëm ci wàll yi min xayri xaajatin ci lu dul soxla mooy lu dul sa xaajo nag fa innahu naka loole nag yabin dana bir alaamatul jahli mandargam réer wa fi kitaabillahi nekk ni téere yàlla xul waxal lil muminina ñeelooy gëm yàlla fu kon na nga nekk nag moom tasanan di aju topp li am risil wala ñeel digalul borom mbindeef yi wax ni is ngir nag jaa dikk na fi la hadis ci hadis nag inna rajula naka waay waxaala waxoon nag xidman ci bu njëkk saairun ay maanaam ab woykat wa innaka naka yow nag falaa takum bul nekk nag mu jiilan di aji wëndeel tarfaka sab gis daxaran ci jenn jamono yaani dana jublu annaka naka yow waajibun aji war la alayka ci yow an tamtasila nga jëfe maa la nga xamante ne amaraka digal na la ko bii ci moom rabbuka sa borom min qaddil basar ci damm ab gis ndax li am na fi l hadis naka nekk na ci hadis nag anna rasulullahi naka yonente bi yàlla bi nekk na si moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla na dolli xéewal ak mucc xaala wax na inna rajula naka waaye la yansuru dana xool an nasrata ab xool yan xalu dana yàqu biha ci moom xalbuhu xolam ba kama yan xalu naka muy yàqu al adimu ab dar fi dibaax si mbañ ga ci mbañ ga la yan tafi du jariñooti bi ci moom nag abadan ba faw
wa qaala wax na as-saahiru waykat ba nag innaka naka yow in arsalta ndéem yabal nga tarfaka sab gis raidan muy aji wandeelu daxal bi ka ñeel sab xol yow man ab bis atabatka kun mu sonal la almanasiru xoolukaay ya raaytu kon nga gis nag allasi loo xam ni la kulluhu déet di léppum anta yow qaadirun ay aji attan la aji attan ko alihi ci moom nag wala anta te déet yow nag saabiru ngay aji muñ an baadihi walis lennam waxaala wax na aaxaru kaneen nag laysa sujaahu déet jàmbaar nag allasi mooy ka nga xamante ni yax mi dana aar fawarisuhu gawaram ya wala gawaram ba yow ma texam ci bisub dappet ba bisub dappet ba idal mal xar bu ndeem xare na nag tastaxidu dana takk lakin na man waaye ka nga xam ne nag xadda damm na nag tarfan ab gis aw sana wala mu liim xadaman ab ndëggoom nag anil maxaasi walis mooy ya parce que kooke nag alfarisu mooy gawar ba albatru bay aji jàmbaare wala tukasir te bul bëri nag xaysu kunte foofu man di nekk nag allah wa ab ay fo waddax ko ak ree ba taxarruke ànd ak yàq maanaam mooy li ñuy wax yëngatu rek mooy baj maanaam yëngatu wala wa ak caaxaan wala itiraabi ak baji wattatawulu ak yoqamti ko nag ila tatalluhin jëm ci maanaam yër mbirum nit ala xafiñ ci aji nëbbut musjala lu mu mën di doon bind la bu am solo boo xamante nag nañ ko seetantan bàyyi ko xel yaakaar naa ni moom téere bi moom fi mu toll nii bindi bu fi mën di ñëw rek da nga yéemu ni sëriñ bi moom sëriñ bi jàmbar la woon sëriñ bi kan la woon moo tax mboolem borom xam-xam bu musoon a ñëw si yow daka daan bu musoon a ñëw si sëriñ bi daan nawloo sëriñ bi ndax li mu làmboo si ay teggin ay làmboo ko si xam-xam ba noppi nekk sëriñ bi maanaam mel na mu mel nga xamante ni ku ñëw lay sa yitte ak lay sa maanaam tolluwaay ak sa maanaam sëriñ bi fa nga toll dala koy jox ba mu mat sëkk waaye nag wan na loo xamante ni yow mosoo kaa digg mosoo kaa gis sëñ bi kon jaaraama si Ahmadul Xadim Xaadimu Rasul yal nañ ko yàlla fayal te suñ borom taasuñ ci barkeem waaye nag gën ñoo xiirtal ci boppam muy suñu yëngu suñu dal suñu faatu suñu dekk suñu lépp yàlla bu gën birum sëriñ bi lu ñu am yàlla nañ am sëriñ bi lu ñuy ñàkk tamit yàlla nañ am sëriñ bi waaw di roote si moom di sottee si moom fi ñuy rootee du jeex mukk waaye fi ñuy sotti tamit du fees in uridu ila al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu